بقرآني وإيماني وتدبيرات إخواني بقرآني وإيماني وتدبيرات إخواني أهز الكافر الجاني بقرآني بارك الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم mbokk ñu di leen ziar di leen baal te ak te di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waxaloo naa la gëm yàlla ak ay condition am waaye waxaloo naa la gëm yàlla ak i ponkam kon damay ñëw ak yow boo tey suñ jàngale bi tey moom ñu war a waxtaanee lu tolloog fukki mbir waaye lu tolloog fukki point yoo xam ne war nañ ko waxtaanee ñaar fukki point yoo xam ne war nañ ko waxtaanee bu ci xëjee ñu jël ñaar fukki yëpp waaye bu ci xëju ñu jël fukki yi man nar la see dëgërloo ci alquranil karim wala ci waa aaya yi nga xam ne ñëw na ci sukkandeku ngir leeralal la ko firndelal la ko ba mu leer nga xam ne kat li ma la wax de am na texte yu ma ko teg loolu laa la bëgg a tënkal ñu war a waxtaane lu ñuy tuddee al waajibaatu fi xaqillaahi taala yi nga xam ne mooy al waajibaatu fi xaqillaahi taala mu tolloog yi nga xam ne moom mooy warteef yi nga xam ne moo nekk ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu tolloo si ñaar fukki point ak ñaar fukki point moom day tudde esruna sifatan yàlla ngay wax sa suratul anaam ne badi'u samawati war ardi ana yakunu lahu waladun walam takun lahu saahibahu wa xalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil yàlla nga wax daal ne man borom bi subhanahu wa taala ma amal asamaani juróom-ñaar te bi may amal asamaan laa njëkk a amal suuf ndax doomu aadama bi dafa ñor waaye doomu aadama bi seen xel dafa ñor lool waaye ñu xarañ lool bu fekkoon ne dama njëkk a bind suuf dama njëkk a amal suuf bu boobaa doomu aadama bi de daf may tuumaal ni man borom bi subhanahu wa taala li ma defar daal aayuma ndax daal bi may defar asamaani juróom-ñaar ak tamit suuf juróom-ñaar bi ma defaree suuf ba pare ci laa taxaw defar asamaani juróom-ñaar kon bu boobaa ñu ne kat ñenn ñi di lay wala boog ñu naan daal yàlla de moom fi la taxawoon di defar bi muy defar asamaan si fi la taxawoon bi muy defar asamaan si fii la yéegoon bi muy defar asamaan si fii la nekkoon bu boobaa de doomu aadama yi seen ñeme yàlla yegg na ci te bu boobaa daal yàqule rek leen di jural waaye tamit doomu aadama bi bu yàlla njëkkoon a defar suuf day taxaw naan fii la yàlla taxawoon wala daal si kaw suuf si la taxawoon di defar asamaani juróom-ñaar waaye bu boobaa dañuy wax ne daal maçon yi sax mun nañ ko ndax maçon yi le ñoom ñu ngi tabax ay kër yoo xam ne ñoom dañuy taxaw suuf di defar ay kër yu normal bu boobaa ñu ne maçon yi sax ñoom dañuy tabax waaye dañuy defar tamit waaye tamit ci yàlla borom bi subhanahu wa taala de daal di amal li nga xam ne moo di asamaani juróom-ñaar defar ko ba pare mu normal muy bila imba mu nekk mbaar moo xam ne bila imbadin la mu nekk mbaar moo xam ne amul pëtë bu ko téye
mu nekk mbaar moo xam ne amul kenn yu ko téye mu nekk mbaar moo xam ne amul lenn loo xam ne téye na ko te yaa ngi nii sa kër gi léeg-léeg nga def si ay poto pour mu téye dal bi léeg-léeg tamit architecte bi xool poto yi si biir ak ci biti wala boog si koñ yi wala si digg bi def ko ci kër gi ngir lan ngir poto yi mun a gën a dëgëral bâtiment bi yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di njëkk a defar asamaani juróom-ñaar waaye bu boobaa nag doo mun a lay ne yàlla fii la taxawoon bu boobaa doomu aadama bi doo mun a wax naan fii la yàlla taxawoon waaye tamit doo wax ne yàlla daal poto yi la téye asamaan si poto yi daal la téye mbaar mi di asamaani juróom-ñaar bu boobaa daal mbaar la moo xam ne foo xool sa bët day raw foo mënta xool danga koy gis te doo gis fenn fu mu yem waaye doo gis ne fenn fu mu wàccee ne fi la wàccee waaye doo gis ne fenn foo xam ne bu ma fa taxawee de laal asamaani juróom-ñaar bu boobaa wala boog fii la yàlla samp poto yi téye asamaan fii la bu boobaa de nooy def bëri doomu aadama bi dem vérifier ji ko waaye daal loolu yëpp amu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala daal defar mbaar moo xam ne bila imadin la defar ko pare daal di dafa asamaani juróom-ñaar daal di dafa suuf juróom-ñaar ba pare yàlla mu ngay wax ne ana naka la mun a nekkee ngeen may tuumaal ne man kat dama am doom loolu mun a nekkee ana lu tax ngeen may tuumaal ne dama am doom yàlla ngay weddi ci qul huwallahu ahad ne daal man yàlla de lam yalid waaye tamit walam yulad man de juruma kenn waaye te kenn jurut ma kon ana naka ngeen mun a taxawee rek audacieuse ne yàlla de diw sàngam moo ko jur wala yàlla am na doom bu boobaa yow mi koy wax xam nga ne waxoo dëgg loolu de munta am kon yàlla borom bi subhanahu wa taala moom sël la wax dëgg fa yàlla kenn juru ko waaye tamit juru kenn waaye ñi fi nekk ñëpp moo leen bokk njaboote ba tey yàlla borom bi subhanahu wa taala amul kenn koo xam ne da ngay dendalante ak moom nekkat yàlla de kii mooy maasam yàlla de kii mooy kii mooy dendandooram yàlla de kii yàlla miire ak yàlla bee est-ce que yàlla bii ak yàlla bee nangam bu boobaa ngay tollale ñaari yàlla am na yàlla bii yàlla bee te bu boobaa daal ngay dendandoor yàlla ak keneen naan yàlla bi ak yàlla bee bu boobaa du mun a jag ndax bi kii de dafay ne kat tey de moom dafay taw bu boobaa kenn tey du taw bu boobaa nu muy demee bu boobaa kii ne tey de moom dafay tàng kii ne day sedd bu boobaa nu muy demee kon yàlla bëgg laa waxal ne amul kenn koo xam ne dañ may tollare ak moom dañ may naatable ak moom dañ may dendale ak moom amul kenn koo xam ne dañ may dendale ak moom moo tax mu ne walam takun lahu saahibuhu waaye lépp loo gis daal yàllaa ko amal waaye loo gis daal yàllaa ko wax dëgg fa yàlla bind loo gis tamit yàlla moom ma la wax naan alimun bi kulli shay'in lépp lu ci nekk lépp loo xam ne nekk na fi rek ku ko xam la lépp loo xam ne nekk na fi rek ku ko xam la ku ko maîtriser la moo tax mu ne walam wa huwa moom yàlla kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim kon yàlla moom moo tax mu ne badi'us samawati wal ardi anna yakun lahu waladun walam takun lahu saahibuhu wa xalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala zalikumullahu rabbukum kooku de mooy seen borom bi nga xam ne moo leen amal bu ngeen am yoon yéen doomu aadama bi waaye tamit amal li fi am li nga gis a gum li nga fekkee ak li nga xam ne fekkee goo ko li nga gis a gum ak li nga gis a gut yàlla de moo ko amal ci coobareem moo tax yàlla moom de boo ko xamut mooy laa ilaha illa huwa dafa dindi nekk ci loxo kenn waaye dafa dindi nekk ci kenn ku dut moom borom bi subhanahu wa taala ndax moom daal
lu ko neex lay def lu ko neex lay daldi dogal waaye lu ko saf lay daal dogal te du tàggu keneen moo tax moom lépp loo gis daal moo ko amal kon boog yàlla moom borom bi subhanahu wa taala waay jaamu leen ko waay jaamu leen ko kon daal fax bu duhu moo tax mu ne zalikumullahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fax bu duhu wa huwa bi kulli shay'in wakil boobu mooy bisi njëkk muy lu ñu tuddee al wujudu mooy daal ki nga xam ne moo amal li fi am deuxième bi mooy alqidamu yàlla mi nga xam ne moom mooy moo fi jiitu waaye tamit yàlla mi nga xam ne moom moo fi jiitu wax na ko ci aya alqur'ani karim ne daal sa sootul hadidi aya 3 yàlla nga fay wax ne di firndeel ne moom mooy alqidamu moo fi jiitu ñu ne ko foog wax ci alqur'ani karim mu ne sootul hadidi yàlla ngay wax wal awalu wal axiru wa zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy ki fi njëkk waaye tamit mooy ki nga xam ne tamit moo fi mujj mooy ki feeñ mooy ki nëbb te tamit alimun bi kulli shay'in lépp loo gis rek lépp loo foog rek yàlla xam na ko li nga teg bët ak li nga tegul bët li ñëw ak li ñëwut moo tax alimun wa huwa bi kulli shay'in alim kon moom mooy alqidamu jiitu moom mooy deuxième bi troisième bi moom mooy albaqaau yàlla mooy ki fii des moo fi jiitu waaye mooy ki fii des mooy ki fii des de ñëppay dem moo fi njëkk moo fi des muy wax di finde albaqaau boobu di ci indi aya alqur'ani karim di ko findelee moo tax yàlla ngay wax sootu rahman aya 27 yéen ñu koy tudd aya 22 yàlla ngay wax kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na daal lépp loo gis ci àdduna bi dafay raaf lépp loo gis dafay raaf buñ ëffee trompette bi mooy buñ ëffee buñ wolee bufta bi buñ ëffee bufta bi bu boobaa daal lépp mooy mujj raaf kër du fi nekkati garab du fi nekkati dara du fi nekkati nit ñi duñ fi nekkati lenn du fi nekkati bu boobaa daal ñu ëff bufta bi bu boobaa daal malaaka ba daal di lem suuf si comme ni ñuy lemee basan bi rek daal di ko bokk du wi kon daal yàlla borom bi subhanahu wa taala moo daal moom mooy ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom wax dëgg fa yàlla moo fi njëkk moo fi jiitu waaye lépp loo mënti gis ci àdduna rek kër gu rafetoo oto yoo wax dëgg fa yàlla piscine géejoo loo mënti gis ci àdduna rek ba ci yow mi wax dëgg fa yàlla doo fi nekkati moo tax yàlla ne kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram yàlla sël moom kese moom mooy ki nga xam ne moo fi des moo tax mu ne wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kon yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu lay wax sa suutu rahman di ko firndelee li ma la wax mooy moom mooy albaqaau troisième bi moom mooy albaqaau quatrième bi moom mooy almuxaalafatu lil xawaadisi moom mooy li nga xam ne moom mooy almuxaalafatu
moom mooy lenn loo xam ne du nirut moom lenn loo xam ne niru na ak moom amut déedéet lenn loo xam ne niru na ak moom amut lenn lu mel ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye amul kenn ku mel ni moom loolu yàlla nga koy firndele sa ayat alquran boobu mooy almuxaalafatu moom mooy 4e condition bi yàlla di ko firndelee di ko dëggalee ci ayat alquran bu muy wax sa sootu suura aya 11 fukk ak benn mooy aya 11 sootu suura yàlla ngay wax ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiun basir lenn mel ni moom amul kenn tamit ku mel ni moom te kenn du mos a mel ni moom waaye te lenn du mos a mel ni rabbul izzati wal jabarut di yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye jàppale ne yàlla moom loo munti wax rek xam na ko dëgg na ko de waaye tamit loo munti def rek gis na ko loo munti def lu munti doon foo munti nekk yàlla gis na ko de même ba si xottu gerte boo ci duggoon yàlla gis na la boo ci duggoon ubbu yàlla gis na la de waaye loo munti wax yàlla lay dëgg yàlla dëgg na la de kon daal waxal jàmm waaye daal kon daal jëfal jàmm defal lu baax ndax boo yàlla sa borom bi nga xam ne moom mënoo ko rëcc loo munti wax dëgg na ko loo munti def gis na ko kooku na foo koy rëccee doo mën a rëcc moo tax yàlla du wax sootu sura aya 11 fukk ak benn ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiun basir bisi 5e bi mooy alqiyaamu taala bi nafsihi yàlla moom mooy ki nga xam ne moo taxaw ci ay mbir boppam amul kenn ku ko ci taxawal amul kenn ku taxawal amul kenn tamit ku ko ci dimbal ci ay mbiram amul kenn koo xam ne dimbal na ko ci ay mbiram waaye ay mbir boppam moom moo ciy taxaw moo tax de yàlla nga koy firndelee ci ayat alquran nga dem fële sa sootul fatiri aya 15 ñu koy tuddee fukk ak juróom yàlla nga fay wax ne yaa ayuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwal ghaniyul hamid yéen doomu aadama bi waay na ngeen xam ne yéen daal ñu ñàkk ngeen yéen ñu ñàkk ñi waaye man yàlla borom bi subhanahu wa taala may ki oomal waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala man maay milliardaire bi waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala man maay millionnaire bi waaye yéen ñi di doomu aadama bi yéen nit ñi ay pauvre ngeen man daal maay ki am te ci sama am bi ci laa leen di amalee waaye ci sama am bi ci am bi ci laa leen di séddalee ngeen di am tuuti tey bajantu ngeen di am tuuti tey réeréeru ngeen di am tuuti tey bonde tey ngandlu ngeen am tuuti wax dëgg fa tey jaay succès ngeen am tuuti tey jaay dara yu rafet ngeen am tuuti tey jaay ay oto yu bakkane ngeen am tuuti tey jaay ay ma bëri marché ngeen am tuuti tey jaay man maay ministre bi ngeen di am tuuti tey jaay ne man maay député bi ngeen di am tuuti tey te di jaay ne man maay directeur bi ngeen am tuuti ci alal ngeen di jaay ne man maay honorable diw sangam ngeen di am tuuti te naan man maay conseil diw sangam
ngeen di am tuuti te naa man maay premier ministre ngeen di am tuuti te naa man maay wax dëgg fa député bi ngeen di am tuuti te naan man maay ministre bi ngeen di am tuuti te naan man maay président bi ngeen di am tuuti te naan man maay wax dëgg fa yàlla demet ba affaire ba jeex kon daal si seen tuuti boobu yàlla di leen xamale ne tuuti ngeen am kon ngeen sukkandikoo ci seen tuuti boobu daal di si jaamu rabbul izzati wal jabarut yàlla xamal leen ne lu ngeen munti am rek fa tabarakallahu tuuti la lu ngeen munti yor rek tuuti la ndombo tànk bu ne munti tega rek ndombo tànk bu ne munti takka rek garaat bu ne munti tega rek garaat bu ne munti takka rek lu ngeen munti falu la imam balak bilal balak wax dëgg fa yàlla man maay président daayira baak man maay président association bi man maay président feneen ak feneen waaye man maay président bi ASC bi man maay lu ci munti am rek jàppal ne tuuti la jàppal ne man maay star bi man maay lii man maay lee man maay staru dëkk bi man la gaay dëgg man maay def oustaz fësën man maay nekk oustaz fësën man maay nekk oustaz buzz jàppal ne tuuti la yàlla jox bu boobaa jàppal ne loolu tuuti la yàlla jox ci am bi yàlla am moom ci am bi mu am ci la amalee ci la amalee lim am ci la amalee yow ci am bi yàlla am ci la amalee moo tax yàlla ne yéen doomu aadama ñàkk ngeen man maay ki nga xam ne moom maa oomal man maay ki nga xam ne moom maa bërile man maay ki nga xam ne moom maa am waaye tamit man sama am bi laay amalee ku ma neex man sama am bi laay séddale si ku ma soob man si sama am bi ci laay amalee wax dëgg fa yàlla ci laay joxee tamit ku ma neex kon daal li fi waaye munti yor ci àdduna bi société la baax na lool ministre la baax na lool député ngaak ya ca aju la douane ngaak ya ca aju baax na lool waaye tamit premier ministre ngaak ya ca aju baax na lool oustaz ngaak wax dëgg fa yàlla xutbu nga baax na lool waaye sëriñ ngaak muqaddam nga baax na lool waaye tamit wax dëgg fa tabarakallahu bilal ngaak imam nga baax na lool waaye chef de quartier nga wax dëgg fa yàlla président daayira ba président ASC bala baax na lool waaye loo munti am yàlla na bu ndam loo munti yor yàlla na bu réeréeru jàppal ne tuuti nga am lu tuuti si astut bi nga am nag wax dëgg fa yàlla war nga cee xool yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo amal ci amalam daal di la ci am daal di la jox daal di la sëdd ci sëdd bi mu la sëdd nag war ngaa xool ci yàlla ci lim la sëdd lu mu doon nga jaamoo ko ca te bañ tamit xam ne kat du sa ndam xam ne kat du nekk ne loolu sa mérite la nga bañ a dugg ci li ñuy lay wax chaque jour nga lii kat wax dëgg fa yàlla du sa sens lii kat wax dëgg fa yàlla du sens mérite la sa mère di la jay nga yor ndomo tànk mère di la jay nga yor ndomo tànk say géwél juddu di la jay nga yor ndomo tànk ñi lay mara say tànk di la jay ñi naan du sens mérite la yaa ko mérito sa yaaya ko liggéey di la jay rek ngay loqeeku waaye di la jay rek ngay mbërul di la jay rek nga jaay affaire di la jay nga jaay dignité di la jay nga jaay affaire ak réeréeru waa bu boobaa tuuti la yàlla jox di la jay léeg-léeg sax ñu la jay ne wax dëgg fa yàlla liggéey ndey la léeg-léeg ñu la jay ne liggéey ndey la ñu di la tàgg ne sa liggéey ndey la wax dëgg fa yàlla kon ñeneen di la tàgg naan la li la yàlla may gërëmee ko sa ndey bañ di ko dindi waaye lu la yàlla may gërëmee ko sa ndey bañ di ko dindi ñenn ñaa ñu ngi la koy tàggee di la ko wax lu la yàlla may si lii mérite la danga koo mérito wax dëgg fa yàlla lii yaa ko mérito tabarakallahu lii kenn moo kii ko ku di yaa ko mérito sa liggéey ndey la ndey ko liggéey ñëpp di la jaay naan lu la yàlla may gërëmee ko sa ndey bañ di ko dindi waaye kon lu la yàlla xañ lu si topp kon bu fekkee ne lu la yàlla may gërëmee ko sa ndey lu si topp lu la yàlla xañ kon sikk sa baay wax dëgg fa yàlla bëgg di ko dindi lu la yàlla xañ sikk sa baay bëgg di ko dindi ndax lu la yàlla may gërëmee ko sa ndey bañ di ko dindi lu si topp rek mooy lu la yàlla xañ sikk sa baay pour gërëm ni nga ko nangu di ko dindi lu la yàlla xañ sikk sa baay nangu di ko dindi kon daal ci li la yàlla jox sante ko ci lu mu munti doon wax dëgg fa yàlla ñu lay jay ya ca aju jàppal ne yàlla moo la jox as tuut bi mu la jox nag
bu ci sukkandiku di si def leneen ak leneen jàppal ci tuut boobu la yàlla jox ministre nga président yi loo munti am justice ngaak fa tabarakallahu wa dëgg fa procureur ngaak loo munti yor ci àdduna bi jàppal ne yàlla as tuut lu tuut la jox lu tuuti kon lu tuuti la jox waay danga siy mbëru danga siy réy danga siy def leneen ak leneen jaru ko quelque temps la rek quelque temps yow doo fi nekkati wala boo alal bi du fi nekkati doo fi nekkati wala kër ga du fi nekkati doo fi nekkati wala ndombo tànk bi du fi nekkati kon quelque temps la rek quelque temps rek jaru ko de kon jaru ko loo munti am rek xool loo si def yàlla ngay wax ne leen amu leen man maay ki oomal man maay ki am te ci sama am bi ma am ci laa leen di amalee ñeneen ñi ay milliardaire lañ ci laa leen di joxe ñeneen ñi ne ay millionnaire lañ ci laa leen di joxe ñeneen ñi ay lii lañ ay lee lañ kon man ci sama am bi ma am man yàlla ci laa leen di compale as tuut ci laa leen di compale bu boobaa nag lim la compal nag xoolal liñ ko si def te jaamu ko ci te bañ a réeréeru moo tax daal yàlla daal di wax loolu daal ne daal as tuut la waaye tamit loolu tuuti la waaye tamit loolu lu ndaw a ndaw la du ci man ci dara kon daal yàlla ngay wax suratul Faatiri ne yaa ayuhan suratul Faatiri aya 15 yàlla nga fay wax ne yaa ayuhan naasu yéen nit ñi antumu fuqaraa'u yéen ñi ñàkk ñi waaye antu ilallahi kudu yàlla wallahu yàlla wax dëgg fa yàlla huwa moom ganiyu aju xoomal la hamidun wax dëgg fa yàlla aju doy la ci li mu am doy na ko lool waaye tamit moom mooy ki am la wax moom mooy ki am kenn amul ku dul moom kon bu la moom moo comp ci lam am compal la kon bu réeréeru bul jaay affaire bul mbërëlu bul ngandlu te xam ne moom kon di yoo dara moo tax sax ko kële doon wax ne laa tatakabbar wala tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in waay bu mbërulu waay bu réeréeru waaye jàppal ne yow jaam kese nga loo munti nekk jaam kese nga bul mbërulu bu réeréeru te xam ne jaam kese nga kon boog yàlla moom subhanahu wa taala moom mooy alqiyaamuhu taala fi nafsihi moom mooy taxaw ci mbiri boppam kon daal moom mooy cinquième bi ba tey sixième bi moom yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mooy alwahdaniyatu fi zaatihi wa sifatihi wal af'ali moom mooy ki nga xam ne moom moo taxaw moo nekk ci mbiram moom mooy nekk ci ay mbiram boppam waaye tamit ci ay meloom ak i jëfam moom moo ci nekk ci meloom ak i wax dëgg fa yàlla ak i jëfam ak i meloom yàlla borom bi subhanahu wa taala moo nekk ci ay mbir boppam kenn nekkalu ko fa mooy alwahdaniyatu fi zaatihi wa sifaati wal af'ali kon moo tax te yàlla di wax sixième condition bi di alwahdaniyatu fi zaatihi wa sifaati wal af'ali yàlla ne dëgërloo naa ko sax ci ayat alquran yàlla ngay wax ci sixième condition boobu jëm ci moom kon di ko wax fële sa sootul anbiya yi aya 133 di téeméer ak fanweer ak ñett yàlla ngay wax ne yàlla ngay wax ne law kaana fiihima alihatun illallahu la fasadata fa subhanallahi rabbul arshil amma yasifun yàlla borom bi subhanahu wa taala moom de mooy ki nga xam ne moom yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na daal bu fekkee ne daal amoon na beneen yàlla boo xam ne nekk ne fii si ñun yàlla bu boobaa du mun a sotti la fasadata bu boobaa yàqu-yàqu yi day bëri xëccoo yi day bëri ndax ñaari doomu aadama rek léeg-léeg ñu bokk ndey ak baay léeg-léeg ñu nekk ay magarak di xëccoo wax dëgg fa yàlla kon daal bu fekkoon ne am na beneen yàlla bu fi nekk xëccoo yi day mujj bëri xëccoo yi wax dëgg fa yàlla xëccoo yi day mujj bëri waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala xam ne kenn rek moo fi nekk muy moom di rabbul izzati wal jabarut moom mooy rabbul arshi amma yasifun moo amal li am moo melal li mel kon daal moom tax muy wax sootu anbiya yi ne aya 100
33 yàlla ngay wax ne law kaana fihima alihatu illallahu la fasadata fa subhanallahi rabbul arshi amma yasifun bu fekkoon ne dafa am beneen yàlla boo xam ne nekk na fi wax dëgg fa la xëccoo day bëri waaye uute day bëri yàqu-yàqu day bëri leneen ak leneen day bëri bu boobaa daal dara du mën a sotti waaye heureusement bi nga xam ne moom rabbul izzati wal jabarut rek moo fi nekk di yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu mooy juróom mbenn kon bokk daal ba ma toppee danaa la wax yi nga xam ne moom mooy juróom ñaareel bi ban ak ban la kon dinaa la wax juróom ñaareel mbir mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy al qudratul amatun nga xam ne boo ma toppee incha allah dinaa la ko signifier indi la signification ba ak ay alquran bu koy dëgërloo mooy 7e condition bi ci yi ma la wax mu jëm ci ba ci 20 conditions yoo xam ne yàllaa ko jagloo yàlla rek moo ko jagoo koo ko munti adressé rek wax dëgg fa yàlla da nga koy nax da nga koy jay kon bu boobaa yàlla rek moo ko jagoo 7e condition bi nag dinaa la ko wax kon bokk lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بنا اتصلوا